gars yi bëggee naa leen vidéo bi nag lu ma ñor la wax dëgg fa yàlla bëgg naa ngeen partageel ma ko damay ñaan rek kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi dañ tuddee leen ay sëriñ su fekkee politique bi mun nañ ci maandu wala ñu noppi ci maa ngi leen koy ñaan te yàlla rek tax ñu def ko ndax nag wax dëgg fa yàlla man du ma kontaan benn yoon wala du ma bëgg benn yoon may seetaan vidéo kilifa dugg ci commentaire yi gis fa ay saaga wala ma gis fa ñu koy wax naka sudul noonu parce que fii ku nekk xam na ne Sénégal ñun dafa am nu ñuy doxee da ngay am sëriñ da nga koy respecté da nga koy jox cër da nga koy def lépp léegi nag kenn bëggul ku saaga sa sëriñ kon nag li ma bëgg mooy ñi yow mi nga xam ne ay nit dañ la topp nga am ay taalibe nga yam ak ñoom ci li nga xam ne mooy wàllum lislaam parce que ñoom loolu kese lañ la toppee diine parce que bu fekkente ne maanaam nit nii topp ko nii rek topp ko nii ku nekk mën nga topp sa bopp mais ku nekk da nga dem ci nit pour kooku noonu lim la ëppalee ci yàlla mu yokkal la ci loolu noonu kon yaakaar naa ne politique bi nga xam ne kilifa yi nekk Sénégal ñi ngi ciy wax li may ñaan rek donte man xam naa samay wax du jëriñ dara mais ma wax rek li may ñaan nañ ci maandu te yam ak seen taalibe yi ci yàlla comme ci yàlla moo tax ñu defe naa taalibe yi topp leen mais du leneen du nekk star du rafet du jantal du lenn taalibe bu si topp sëriñ rek yàlla moom moo tax nga dem topp ko ci sa li ma jàpp boog wala comme man boog loolu laay doxee su dee topp naa sëriñ yàlla mooy tax ma koy topp su fekkee dama topp Youssou Ndour man musique tax ma koy topp parce que daf ko mën ku nekk ak li nga koy toppee ñi topp Ousmane Sonko wala Diomaye politique moo tax ñu topp ko ci loolu kon ku nekk su yamee palaasam yaakaar naa ne problème du am soo demee ci réew nag wax naa ko sànq ci Facebook bi xale yëpp réew nañ laajte mag ñi nan lañ fa toogee ba xale yi réew yaakaar naa su mag yi toogee ni ñu war a toogee xale yi dinañ yaru mais xale yi mënuñu tëb fekk mag ñi yaru ñoom ñu réew comme loolu laa mën a wax maa ngi jégalu nag si kàddu yi li laa bëggoon indi ko rek pour wax ko parce que nag gars yi vidéo bi moo daggoon mais mooy comme li ma doon wax rek en tout cas sëriñ yi su leen gars yi toppee yàlla ak yonente bi moom moo tax ñu topp leen parce que su fekkonte ne ay soo nekkee sëriñ nga wax loolu am bañ dalay jiite Sénégal ba léegi da ngeen a mës a gis sëriñ bu nekk président bu fekkoon loolu kon sëriñ yi nekk nañ président bu yàgg tey jii mun nga nekk sëriñ loo wax bari ay taalibe yëpp mais bu dara desul lu dul dem voté ji gars yi bu ñu demee dugg foo xam ne ñoom kese ñoo fay nekk li ñu bëgg a def la ñuy def kon nag comme diine ak yàlla ak yonente bi moom moo tax ñu topp sëriñ yi na sëriñ yi yam ak ñoom ci taalibe yi ci loolu ñi nga xam ne nag politique moom moo tax ñu topp lee tamit ñu yam ci loolu en tout cas daal loolu laa amoon lu may wax su fekkee nag kàddu yi dafa dëng bokk ngeen xam ne duma nit parce que yéen a ma koy wax ci commentaire yi chaque jour doo nit mi ngi noonu maa ngi jégalu ñëpp su ma juumee